je suis désolée maa ngi leen di baalu ax mais il fallait que ce coup de gueule ma génnee ko juste rek pour conclure yéen waa APR ak ñenn ñi nekk ci entourage du président waxuma ñëpp ñenn ñi nekk ci entourage du président maa leen baaxee loolu askan bi su ma waxee rek am na lu tax du ngeen exemple pour Sénégal amu leen moral amu leen conviction amu leen benn principe mérité wu leen li ngeen am. en parenthèse yéen waa APR li leen di daaneel seen poson mi ngi ci seen biir foofu nag laa yem donc man dama jàpp ne am na ci waa APR muy ay kilifa surtout kilifa yenn kilifa yi pas ñëpp yenn kilifa yi ñu ci bari du ngeen exemple pour Sénégal wax nag baaxul mais tey foog ma cof man weguma leen nawuma leen gëwuma leen et certaines personnes yi nekk ci entourage bi je vous méprise je suis désolée de le dire comme ça tey il faut que ñu waxante dëgg je vous méprise parce que amu leen moral amu leen principe amu leen conviction du ngeen exemple pour Sénégal lu tax ma wax loolu ñun xamante nañ ci suñu biir ñu bëri ñu nekk ci yéen waa APR ñu ngi woon biir PDS ñu bëri ci ñi nekk ci 3/4 yépp ñu bëri ñu nekk ci biir APR bu ngeen seetlowee Sénégal jàpp leen li ma leen di wax année 1998 19 ba début 2000 ba Wade di ñëw au pouvoir waa PDS ñoo ña ngankoon loolu ak milieu média ñan ngankoon journaliste ak ñoom seen ñu ci bari tey ñoo yor communication président Macky Sall xalaat leen bu wax li ma leen di wax c'est important journaliste yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir rédaction yi muy presse écrite di rajo ak di rajo diggante 97 jamonoy Sud FM ak jamonoy Walfadjri ba presse privée di am doole Sénégal ba jamono ba Wade di am premier mandat ak deuxième mandat journalistes yooyu tey ñu ci bari ñoo gérer communication président de la République Macky Sall ñu ci bari ñoo nekk patron de presse yi ñu ci bari tey ñi ci biir médias yi fees fa dell nekk fa ay kilifa ñun ci génération boobu la ñu bokk yéen waa APR nekkoon PDS nekkoon leen fa woon lenn doo leen woon kilifa ni rien du tout ngeen doon ñëw di batti ci suñu rédaction yi tekki woo leen woon tous ñun xamante nañu ci suñu biir kon seeni élément de langage yi ngeen yor ak seeni stratégie de déstabilisation ak ni ngeen di doxalee ñun ak kilifa parce que man kilifa bu kër gi laa xam caat bu yaamama man caat bu kër gi laa xam ñun xam nañ leen xam nañ ñeen yéenay ñan man nawloowuma leen ne ngeen ñun duñu exemple Sénégal yéen ci seen biir am na un ancien ministre boo xamante ne nii dugg na ci avion naan ba mandi di troubler ci biir avion bi alcoolique yi ci yéen lañ ne nekk ci jabaru jàmbur yi jël xaalisu di contribuable sénégalais ba ngeen nekkeewu leen dara au pouvoir nekku leen tous sañoo leen def yenn yi ngeen bàyyi ba nekk au pouvoir ba am ay poste de responsabilité ngeen na jël ci xale ji di fay ay avion première classe di leen di dugal ci hôtel de luxe xaalis boobu suñu xaalis la ñun sénégalais argent du contribuable man nawloowuma leen te du ngeen exemple pour Sénégal li may wax ni am na yu bëri yu des ya ngeen di lappi nag am na ñu nga xamante ne ni vidéo ya ngeen nekkee ci biir hôtel yeeg ya ngeen di def am na yu bëri audio ak vidéo ñoom ñu ngi ko yor yéen du ngeen ay exemple pour Sénégal ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi wër président du Sénégal amu leen moral amu leen principe amu leen conviction man je vous méprise ngeen may ma wax yàq ngeen xale yi ndakaaru yi kër yi ngeen di jël di loué dafa dugal xale yi ak yeneen yu ñu mënta wax bu leen neexee ngeen yónni seen militant ñu ñuy xas waaye yéen du ngeen exemple pour Sénégal du ngeen exemple pour Sénégal ñu ci bëri ay alcoolique ngeen di tuddee doo jabaru jàmbur yi jàpp ay oustaz yi nga xamante ne ni du ma tudd seen tur yàlla rek la ñuy wax ngeen bëgg leen décrédibiliser ndax yéen gëmu leen lenn seen àdduna gëmu leen lenn xamante nañu Maty mooy wax ak yéen te xamante nañu bu dee visa sama rakk bi ma demaloon Atlanta mi ngi Sénégal elle a été réalisatrice à la Sen TV 2014 2011 elle dafa liggéey ak Bécaye Mbaye rajo Bécaye Mbaye
defe naa ñii di jaay visa xanaa de bu ñu waree ànd ak seen rakk bu ñu bokkal ndey ak baay bitim réew xanaa du leen topp ñu ñibbi Sénégal man sama rakk dafa ànd ak man ñu ñibbi Sénégal jóge États-Unis ñibbi Sénégal ndax ñun dañoo am principe tey elle a monté sa boîte sa société wax boobu dinañ ci ñëw après yéen du ngeen exemple pour Sénégal ñu bëri ñu wër président de la République du ngeen exemple pour Sénégal ndax lan ñun ak sama mbokk immigré yi nga xam ne amuñu ay moyens juste benn groupe WhatsApp la ñu am bu ñu jàpp ay sénégalais dinañ fitnaal Libi war leen exécuter rey leen ñun ñooy génnee suñu xaalis ñun ñooy nekk di wax di jëg di daanu duñu nelaw pour jàppale leen pour que ñu mun leen libérer on a sauvé des personnes yéen lan ngeen def pour sénégalais de la diaspora ñaata sénégalais lañ nekk di rey ci diaspora bi ana waa ministère des affaires étrangères des sénégalais de l'extérieur qu'est-ce que vous avez fait vous êtes comme des criminels ndax Sénégal diaspora yi ñi ngi nekk il y a la montée du nationalisme en Europe un peu partout à cause de la crise am na yoo xam ne état ak état ñoo ko mën a lijjanti qu'est-ce que vous avez fait pour ces sénégalais là ñu ngi leen di rey comme des mouches barki démoo Ndiaye Espagne ak Italie qu'est-ce que vous avez fait concrètement qu'est-ce que vous avez fait pour ces sénégalais là ñi ñuy rey comme ay mouches donc vous êtes complices vous êtes des criminels vous n'êtes pas des exemples pour le Sénégal ñu jox leen ndombol tànk nga war ci bay seen waar war a def mission bi doxalu leen mission bi da ngeen di bàyyi ba ñu rey nit ki ba sénégalais di manifester ngeen door a dépêché benn Sori Kaba pour mu dem pour lii ak léegi nañuy joxe xaalis pour ñu yóbbu niiw bi fekk c'est trop tard est-ce que di ngeen di dem di nemmeeku ci sénégalais de la diaspora xam lan mooy seen problème crise bi ak problème racisme bi ñuy dund ngeen jege leen defu leen ko di carte poste di carte ay oto yu rafet di sëgg ci jabaru jàmbur yi bu ngeen ñëwee naan diw ak diw du ngeen ay exemple ñun bu ñuy reyante ñun ak suñu xaalis di dem di seeti ji diaspora bi bu ñuy reyante ak suñu xaalis di jàppale ay nit yi nga xam te ñu ngi souffrir y a des gens qui ont été violés en Libye mënuñu wax ak seeni parents man kot wala ay nit yi nga xam ne ñu ngi béy seen waa la ñuy waxal parce que psychologiquement nekkuñu yéen vous étiez où yéen du ma nangoo ci yéen waa APR ak yéen entourage président de la République nekk sama page di suivre ba pare di yónni Sénégal ngeen naan ñi ngeen may xas tuuti ngeen ko xas ma aw ma ay millions aw ma dara mais maa leen gën yéen du ma leen nangooti di leen bàyyi yenn yi maa leen gën yéen ba ngeen nekkee ci PDS jamono Atlanta ba léegi lu ne fexe ngeen ko ma jóg di daanu ba ngeen ma jéemee marginalisé jël seen médias yi accaparé tey Sénégal ñëpp xam nañ ne médias yi dañoo fat 3/4 yi ma bàyyi leen seen i télé ak seen i rajo war a taxawal dara jël Facebook live ñëpp wuy si ma bu ngeen nekkoon nit di ngeen ne xale bi fu nekk tëj nañ buntu yëpp mais elle est encore là macha allah fu ma dem rajo aéroport bu ma wàcc yàlla rek a tax may wax aéroport gare bu ma mun ci wàcc immigré daw daruma immigré daw daruma c'est pas pour rien bu ngeen nekkoon nit di ngeen ne bu wootee ñëpp ñëw pourquoi ak li mu ko def yépp war ngeen mun a réfléchir tuuti ci benn live boo xam ne 1000 et quelques commentaires 3 personnes de APR wala 4 ñoo fi nekk di commentaire di saaga ci ay 1000 et quelques commentaires war ngeen xoolaat seen bopp yépp même bu dul mati sax muy Cheikh bu Kébé muy keneen ak keneen kuy live ñaata nit ñooy dugg di wax di leen metti ci Sénégal yéen war ngeen toog xoolaat seen bopp yéen waa APR yéen ñi jege président yéen ko war a mun a jàppale war ngeen toog xoolaat seen bopp yéen ngeen def seen autocritique xam ne sénégalais yi dañu leen suur on vous méprise tey bu fekkee ne le 19 ñu bëri génnewuñu dinaa ko wax may ñaan waa opposition yenn parti bu la ci gis seen bopp mais loolu mooy dëgg bi constat mooy Sénégal bi seen kër parce que gëmatuñu politiciens yi am na yenn figure de l'opposition yi nga xamante ne ñoom nee nañ nekkoon nañ fi jamonoy PDS kon amuñ si ñoom confiance waaye ñoom ñu ngi daas fanaanal di xaar ba nga xam ne le 19 février 2019 ñu sanctionné président Macky Sall te dañoo doyal ci moom kon bu ngeen di crier victoire defe naa seen xel yéen est-ce que yéen vous réfléchissez est-ce que vous réfléchissez